Thierno laa tudd ñu gën ma xam ci l'homme noir léegi affaire yi mu ngi tàmbalee ci bi ma defee sama concert fii nii lendemain tabaski après bi mu jàllee si laa woo booyi koñ bi yëpp ma ne leen dama bëgg ñu créer benn association boo xamante ni day dox ci lu bari luy yëngatu ci koñ bi booy yëpp daal di ma si fekk si ñu daal di ànd ñu créer association bi tudde ko Ngéwél Family léegi boobaak léegi fépp foo xamante ni wala képp koo xamante ni ngi xewle nga dañ fay dem ñu seeti la luñ la mën a jàppalee ñu jàppale la ko liggéey it bu fa am tamit ñu liggéey ko après bi ñu woote waatee réunion ma ne leen booy pourquoi pas ñu daal di organiser benn safar bu mag après si la ma booy wax ne loolu idée bu baax la ñu daal ne kon nañ leen def safar ren bi safar gi tàmbaleeg léegi chaque jour ñu ngi segg café ba tey jii di lundi ñuy tëj bis bi daal di woo ñëpp financement bi moom xamuñu nu mu toll waaye ëpp na 250 000 moom di dem mais mu ngi doore ci ay madial yu ñu doon def ci dëkk yi dem ay Touba Toul ay Bambey fépp daal dem nañ fa wër dëkk yi nekk Lambaye yëpp ngir bis bi mën a sot bii mooy première édition bi te bëgg nañ tam mu am yeneen yu ci topp ay ndaw lan yu bëgg koñ bi te koñ bi jaral nañu lu nekk di leen gërëm bu baax ci seen taxawaay ndaxte mënoon ngeen a gis lu rafet ngeen toog seeni place bañ fee ñëw mais wax dëgg sa yàlla defoo leen ko depuis bi ngeen déggee bis bi ba léegi yéen a ngi ñëw si ñun yéen a ñuy soññ yéen a ngi jël lu baax li ngeen am di ñu ko defal kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Lambaye Info TV amuñu seen fay vraiment gàcce ngalaama jërë ngeen jëf